de yéen kay groupe des médias dikk ci ndam sunu gaynde yi la tribune yéen kay nee na ko bu doon sunu lébu dañu naan laakoon faakoon ñaakoon yaa ko diggee woon de te diggee bor la moo taxit président Macky Sall tontu na leen de nee na leen maa ko diggee woon moo taxit def naa ko maa ne woon ku def lu rëy am lu rëy maa génn tey ji 50 millions jox ko gaynde gu ci nekk joueur bu nekk ak képp ku bokkoon ci délégation bi jàppal ne kon am nga 50 millions critique yéen kay ni ko loolee de mooy un gros chèque au lion maanaam enveloppe en état de grossesse très avancée L'As quotidienne yemusan gaynde gu sa nekk de tegal nañu sa kon ñaari terrain maanaam ñaari parcelle Le Quotidien ni benn baa ngi fii ci diwaan Dakar 200 mètres carrés ak nag sa cité de la Tanière bu jam ñaajo 500 mètres carrés lañu leen fa daggal ay terrain laa la wax de si sunu gaynde yi ak nag enveloppe bu 50 millions 24 heures nii les actes forts du président Macky Sall ma yóotu ko nag Direct News nee na su loolu yëpp weesoo de président Macky Sall dolli na si mburaake mi maanaam mbaxuus mi lion bu ci nekk ak staff encadrement bi takkal nañu leen ko raayeb ordre national du lion ku du jàmbaar du ko dégg ci mim réew aw sas la de waaw président Macky Sall sas na leen ba noppi nag ñaax na leen de bàkk na leen xamal leen ni ko naam nag sunu coupe bi ngeen ñu andil xeebuñu ko benn yoon waaye nag mondial bi ñu dëgmal ngal la waay yóbbu leen ñu ba demi-finale wala finale googee la Guy Marius Sagna di bañ kon ci président Macky Sall nee na ko ci 24 heures joxe terrain baax na de may ay parcelle waaye mbaadu da ngaa bëgg profité ci ndamu gaynde yii ngir nag lewal ay suuf yu nga xam ne nii wala parcelle yoo teg bët ba noppi dama ne may leen nopp Guy Marius Sagna mi nee na ko Sall ngaari lam tooro président mbaadu nag da ngaa xool ay parcelle wala terrain yoo xam ne nii teg nga ko bët su ko defee nag nga jël yenn si parcelles ya may ka sunu gaynde yi lis des nga daal di koy lewal dama ne loolee du fi amee Guy Marius Sagna noonee la këppee suuf si cere ja nga xam ne njiitu réew président Macky Sall yekkal na ko sunu gaynde yi ngir daal di leen koy terale teraanga joojee si libération yéen kaay nee na terrain prime décoration le Sénégal honore ses lions jamono joojee nga xam ne ñu ngay continuer mbégte mi di ko bégee jàpp leen ne de l'enquête ba mu ngay wéy ci soxna si nga xam ne dañu ko faat sa mbuur Rama Camara la daan wuyoo de autopsie bi la mu wane nag du lenn lu dul commerçante bii de dañu ko dóor lu diis si bopp ba bàyyi ñu fen gaañu métti la ñu gis sa yaram ba moom Rama Camara libération yéene kaay nee na nag l'enquête ba la mu wane jamono ji moo di sëriñ ba nga xam ne moo waxoon ni moo koy fajal ay faru rabam moom la ñu teg loxo de aha kay ku wax lii wax la sa des yéene kaay bi di la tribune ni sëriñ si jamono ji dañoo ayee dama ne gouvernement bu yees bi ñu war a taxawal bëri na ci ay ministre ay boroomi ndombal tànk yoo xam ne ni daw nañu seeti sëriñ si dinañ leen tubbuloo tànk président Macky Sall bu yëkkee tànkam suuf sa dama ne di nga gis sëriñ bu la wax ne ni demal tubbi suuf sa ministre yi dinañ leen yónni suufu marché wala suufu armeer wala ñu ne la demal sangu ji si sële ba yoon saraxel ginaar bu ñuul wala bu weex wala bu am petaaw dama ne dinañ sànni petaaw yi tani gawa saa ñu digal leen ay sarax lépp nag ngir bëgg ñu fal leen ministre wala bañ ku leen daax rek wala ñu yokk seen ndombal tànk yéen kay groupe des médias foofu la génne dama ne loxo dar na gémmiñ de loxo dar na gémmiñ ci waa ji nga xam ne yàq na deru képp kuy célibataire ah kay waa ji 48 ans lam ñeent fukki at ak juróom ñett moom la ñu fekk si benn tuut tànk xale boo xam ne nii kat ñeenti at képp la am xale bu jigéen mu koy jéem a yàkkataan ngir yegg sa moom te waa ji nag ba ñu ko tañamalee weddi ko benn yoon nag nee na moo gis xale bi ba mu xoolee xale bi xelam demul si jëndal ko tàngal xelam demul si jëndal ko yére xelam demul ci gàddu ko yóbbu ko ci baayam ba ndayam xelam demul si jëndal ko chips ba bonbon xelam demul lu dul ci di ko simmi ba mu set nag ngir jéem a yegg sa moom foofee ñu ko fekk muy ñett jadi ngir yegg sa xale bi am ñeenti at la ñu ko teg loxo 48 ans ba 4 ans lii duma ko commentaire lii mooy tëj yéene kaay dig daje ba ëllëg si yeneen yéene kaay jaa ngeen jëf jaajëf ci loolee sax la ñu daal keppe bii la jotaay xibaar jaajëfal bu baax